asalaamaaleykum mbokk mi xarit am di jàmm ak réseaux sociaux képp koo xamante ni soppe nga am di jàmm ak rawatina yéen ñi nga xamante ni yéenay fréquenter réseaux sociaux yi di xool information yi tey Tapha dafa ñëwoon def benn briefing benn waxtaan bu ndaw ci benn scandale boo xamante ni tey am na ci réew mi ñun tamit ñuy ay xale di ay porteurs de voix mu doon loo xamante ni tey bu ñu ko tuddee dañ naan jeunesse bi te ñun ay jeunes lañ laal na képp koo xamante ni jeune la donc loolu noonu di li nga xamante ni moo xew ci réew mi muy xale yi nga xamante ni jàpp nañ leen tey ñu nekkoon doon nekk ci benn cité bu ñu naan cité Mixa di fa def na ko sulu noonu di vidéo seen bopp ba affaire yi law mu doon lu ñaaw loo xamante ni tey ñaawlu nañ ko ñu ñëwoon nag pour toog waxtaan ci def ci benn briefing lancer ci message de sensibilisation man ak sama copain Momo Kass. comme on est des porteurs de voix macha allah te tamit ay citoyens lañ comme ñëpp. sama gars yi man Tapha lu fi nekk di wax man du ma ko wax de gis nga booy def affaire yi booy yéen dofoo leen gën a jàppaleen bàyyi leen seen réew gi ngeen réew affaire yu caga yi ngeen di def ñun ñoo leen gën a caga foofu Tapha ñoo leen gën a caga. non moom c'est que xam nga erreur la quoi erreur la man pour man dañuy lancer message pour ñi mu dalagul mu bañ leen a dal ñi mu jot a dal tamit ñu jàngee ci ba ëllëg lii bañ leen a darati ka nga xamante ni mi ngi toog këram daan na génn di def naka sulu noonu sax bu gisee lii gis ñi mu demee ak réew mi ñëpp niñ koy coowee tey bu ko naroon a def sax dina ci jàngee donc nañ leen jàngal wax leen ñun liñ ci xalaat en tant que jeune comme ñoom parce que ñun mënoon nañ génn dem defi ju ko mënoon nañ ko def kenn ku ne yaa ngi toog sa ruq di def loo xamante ni tey amaana bëggoo mu génn sutura dafa baax ci doomu aadama. moo tax yàlla defal guddi ak bëccëg defal kër fii am na ñu leen gën a def lu bon duñ ko filmer ay booy ndaw même pas 24 ans 8 vidéo pornographie yéen a dàq sax g film gars yi g film porno ñu ko créé sax yéen leen dàq g ñii yéen booy da ngeen réew man sama wax du neex de xam nga da ngeen war a bàyyi seen dogdog ñi ngeen nekkee fii am na ñu leen gën a caga fii corona bi ngi nekk dëkk bi sonal nit ñi Macky Sall di xool nu ngi ko dindee fii ñi jàppalante suñu biir kaay di gën a yokku ngeen di dof naa na ngeen korité doo leen woor defoo leen ko sax si jour koor bi gis nga ñi defuñu ko si jour koor bi non korité lañ wax mais tamit di leen xamal ni sama copain boo xoolee ba ci biir yaramam moo tàng xolam dafa jeex ndax depuis ce matin mi ngi kaas samay soppe woo nañ ma fu ne di wax da nga ci war a def interview da nga ci war a wax da nga ci war a wax mais ku xam Tapha xam ni mosul toog ci écran di wax lu à part jouer ak ñëw këram toog mais situation oblige te on est des porteurs de voix comme ni ma la ko waxee raison pour laquelle ñu ne dañ ciy prononcer mais di leen fàttali ni dëkk bi dafa doon dëkk boo xamante ni dëkku teraanga la fu Cheikh Ahmadou Bamba tëdd fu Seydi Hadji Malick tëdd fu Maam Limaamu Laay tëdd ak ñeneen ñoo xamante ni ay kilifa lañ dëkk buñ tëdd defe naa ne am na leneen lu war a xew ci dëkk boobu noonu lu rafet lu ñëpp di kontaanee lu dul di dugg ci ay appartement di def lu bon di filmer sa bopp di ko jàllale mais ñeneen ak ñeneen di ci jot ma pare non jigéen ñi xam nga tey jii man jigéen ñi da ngeen ñàkk fayda yéen ñooñu parce que complexe weesuwul ñu leen di filmer mais jigéen matul doom yaay waaw mais tamit complexe la booy complexe di leen filmer teg ko ci net bi man comprendre ma dara waay booy yéen da ngeen waaye seen doom seen yaay nag ku fi ñëw ci justice bi seen yaay di jooy naan ay xale lañu nañ leen baal xale ba ci lan justice bi boo yoroo say doom justice moo koy yar justice monsieur le justice mooy yar affaire yi monsieur le justice jëlal yat ñii yaa leen gën a sadik ñoom la ñuy dof te dofuñu réewuñu yéen booy ku ma ci dajal ci mbedd yi mën a yéen non bul dóor moom mooy tamit sa yaram dafa tàng da nga gaaw a dóor yow jigéen yow mi nga xamante ne yaa may seetaan di ma déglu di ma dégg dama bëgg nga gën maa déglu jigéen bul fàtte ne dafa doon loo xamante ni tuddul jigéen mais plutôt ji gën parce que dafa doon magasin boo xamante ni magasin suñu borom la li gën a riis tey suñu borom ci jigéen la ko def jigéen mooy jur ilimaan jigéen mooy jur xutbu zaman jigéen mooy jur wàlliwu jigéen mooy jur président képp koo xamante ni tey ku gën la ba ñëpp di ko tudd ci jigéen la génn donc lan moo gën a riis jigéen ana lan moo gën nga toog sa biir kër ba ku baax ñëw fekk la fa jël la takk la dem bu demee nga siggil ko suturaal ko ci kanam ñëpp nga siggil sa ndey siggil sa baay waaw lu gën loolu noonu billaahi mais imagine toi yow mi def lii tey ak ki nga xamante ni daan na ko def sax te génnul woon imagine toi ëllëg nga am jëkkër leneen ak leneen a ngi ci biir lu lay xaar jarul ñu ciy prononcé waaw am na loo xamante ni daal ñun ñoo war a delloo suñu xel ci yàlla delloo suñu bopp nekk nit te xam ne axiru zaman lañ nekk fii lu ñu fi deful woon ci lu baax rek amaana ci kanam mooy loolu jamono ji moo changé
nañ delloo suñu xel xam ne ay xale lañ ñu respecté suñu bopp xam ne image tamit maanaam doonul loo xamante ni tañ da nga koy def heure bu la neexee nga dindi ko bu xasee génn na. jeex na Macky Sall laay wax dara monsieur le président Tapha Faramareen dama bëgg nga fal ko porte parole man nga jox ma ministre de la ñàkk jom ay hectare terrain laay xàlli wut ay paaka booy bu def lu ci noonu paaka dama koy suul ba mu xuur booy bu ma si jàpp ngay def sa yoon dama lay tuddal di la ñàdd comme que rendi nag maa la xotti ba nga sedd yow man booy yéen booy ñoo leen gën a caga man maa leen gën a sonn de man laay Tapha Faramareen ñu ñoo leen gën a sonn. non man moom sonn moom tamit daal li ngay wax. gars yi di la fàttali ni comme ñu ngi ci jeexantalu waxtaan bi c'était juste pour ñu waxtaan lancer suñu message comme suñuy soppe ñu ci woo depuis ce matin di ñu wax nañ ci génn wax loolu la ñu mënoon ak yéen mais di la fàttali ni yow miy góor yàlla di sama mbokku góor lépp loo ci dégg loo xamante ni neexu la war a juum naa nga jéggal ma jéggal sama copain xam ni matuñu ay doomu aadama lañ ay porteur de voix lañ wax jot ñu génn di wax da nga xam ni maanaam jigéen mooy lépp ndeysaan lépp loo fi gis tey mu génn meññ rek xamal ni jigéen la matuñu magasin la nañ leen suturaal jàppale leen yërëm leen kii publier loolu tamit def na lu ñaawa surtout ku réew nga yow def na lu ñaaw yow ku soxor nga waaju publier loolu yow sa rakk bu ci bokk di nga ko publier sutura dafa baax du ko publier yow sutura dafa baax yow di ko publier man Tapha Faramareen maa la ko wax def nga lu ñaawa lu salte loo xamante ni du fay la yàq nga àdduna jàmbur maa ngi ciy dégg xaru leer na mag leeru ma kooku bàkkaar googu ci nga bokk xaru gi ñëpp dégg nañ ko xaw ma xaru na xaw ma xaruwul daal mën na la topp ba sa biir baam billaah yow ku sati nga yow même say xarit ñëwoo bul siisu jëndal sa saabu boo mun njëgu auberge lu muy def saabu mu mbeeraay lu muy waa jeex na daggal foofu mbeeraay gars yi di kontaan ci yéen bu baax di leen wax ni lépp lu fi jub sunu borom la lépp lu fi dëng tamit matadik doomu aadama matadik Tapha ak Momo la Tapha maanaam xolam dafa jeex mu mën ko maîtriser ba toog di waxtaan ak yéen mais Momo it xolam nam jeexee amaana mënu ko maîtriser. waaw sama rakk laa xool bu ci bokkoon day xool bu doon rakkam. billaahi yow mi publier tamit xoolal bu doon sa rakk comme ni ko Momo. barki Seydina Mohamed di kontaan ci yéen. yàlla na fi corona bi jógee. waaw Macky Sall waaw corona bi yàlla na fi jógee. surtout merci président kontaan nañ. jërëjëf Marème Faye Sall. waaw kontaanee nañ leen jaajëf am leen jàmm jërëjëf. Double digit thousands.